asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal si seen teewaay seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesala dañ seen xibaar météo xibaar bi nag dañ koy tàmbale ak xibaar géej gi ñu ngi xaarandi ngelaw bu takku bu ànd ak xànk ngelaw boobu nag dina desandi si géej gi moom ak xànk bi fii ba dibeer si guddi kon ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yooyu le tàngaay bi nag dina desandi si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wante seddaay bi tamit nañ ko nemmeeku si suba si ak si guddi si nañ xool suñu naatal satellite yi ñu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu-jant nañ gis ni que si journée samedi bi nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli bu baax si biir réew mi ngelaw bi tamit dina desandi bu baax si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi nañ am asamaan bi nga xamante ne ni am ay niir yi wàlli wante li gën a fës mooy seddaay bi nga xamante ni dina desandi si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi suñu wàccee dem si sow réew mi ak si digg réew mi tamit seddaay bi dina fa desandi bu baax a baax seddaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si diggante Louga ak Ndar foofu ñu ko fay xaarandi fukki degré ak juróom benn li des si sow réew mi ak si digg réew mi foofu nañ gis ni que température yi nañ dem fukki degré ak juróom-ñaar dem ba fukki degré ak juróom-ñett wante seddaay bi fu muy gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi suñ demee tamit si penku réew mi foofu nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fa des bu baax rawatina si Kédougou ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent suba nag suñ demee si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yooyu nag nañ tax naaj bi du génn bu baax a baax loolu may waral ni tamit que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi suñu xoolee bu baax si gox-goxaan yi nekk wetu tefes bi foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa wàññeeku bu baax a baax am nañ ngelaw géej bi nga xamante ne buy ëpp ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett si Dakar suñu demee ba Ndar tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar lu des si dëkk bi nañ gis ni que température yi nañ ëpp fanweer degré wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si diggante Kaffrine ak si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor ba Kolda foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñaar bante suñu demee ba Kédougou foofu la tàngaay bi di gën a tare foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi si tënk nañ jàpp que géej gi dina yëngu dañ am ngelaw ak xànk boobu nañ desandi fii ba si dibeer si guddi suñ demee tamit si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi foofu dina wàññeeku bu baax a baax rawatina si Dakar ak Ndar wante suñu xuusee si biir dëkk bi dem si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi rawatina si Kédougou foofu nañ gis ne que tàngaay bi dina fa desandi ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi li la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di jaje ba suba.